Ndiaye dañuy dem rek kenn ka nga xamante ne sëriñam la dëkkandoom léppam la ma bàyyi ko mu nuyoo présenté wu mu sànni si rek benn kàddu sang bi ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay nuyu Ndeye Faye Laye Makhtar di la delloo nuyoo bi di am mbégte bu baax ci teew fii jotaay bi fekk fi nag sama kilifa sama mag sama xarit Chérif Ibou Seyni Laye soppee ñëpp di ko nuyu di ko ziar bu baax di ko ndokkeel ci bisu maama bi nga xamante ni moom lañu génn barki démb macha allah muy ambassadeur l'islam ñu profité occasion bi ñaanal ko yàlla gën ko dëgëral yàlla yokk ndamam yàlla yokk xéewalam ci barki Baye Laye mu baax ma di la nuyu vraiment yow tamit ngay ndax yow ñoo bokkoon benn classe Ibrahima Thiaw wax dëgg yàlla muy sama jigéen bu baax vraiment ñu ngi lay ñaanal ci liggéey bi yàlla dolli la ndam dolli la xéewal waaye di nuyu bu baax nag sunu baay bu tedd bii di Baye Ndiaye ñu koy nuyu vraiment di ko ñaanal yàlla wéral cëram yàlla guddal fanam bàyyi ko si kanam njaboot gi ñaanal sunu yaay mère Ulay moom tamit vraiment yàlla dolli ko wér soppee maam Seydi ñu yàgg lool ci kanam njaboot gi. waaw sa relation bëggoon nañ xam sa relation ak Ami ak waa kër gi ak tey jii bés bii nga xamante ne mbégte la si moom muy inauguré rek boutique bi ana ban kàddu nga ciy sànni. waaw relation bi ma am ak waa kër gi mooy maa ñoom ñoo dëkk ci kër gi ñoom ñoo dëkk ci kaw sama yaay dëkk ci suuf kër gi fii ça fait ëpp na ay juróomi at lu teg ñuy sunu wayjur yu baax bu ñu def dara te du ma ko yëg même bu ñuy ñaani soxna sax man la ñuy àndal waaye nag li ci gën a neex mooy xam nañu surtout seen ay saa la ñu dëkkal mère Ulay lépp luy teraanga yéeneen na ma ko lu ne la may defal barki dem ci appel bi yónnee ma ay ndawal yu am solo macha allah ba pare boole ci alalam di ma jox ñuy nag ay wayjur ñuy ay dëkkandoo tamit ñu baax a baax ndax li waral loolu mooy tey bi ñuy ñëw fii ci koñ bi dafa fekk ñuy defar internet suñu kër boobu dal bi amoon problème bi ñu defaree ñëpp génn ñu defar ba pare ñëpp delluwaat sama yaay dafa ne du dellu mu ne fii koñ bi moo ko gënal ndax niñ ko téye la ak teraanga gi ñu séq ak moom waaye bu dul woon loolu day delluwaat kon dañu naan loxo bu yàggee ci pax dafa fekk jàmm te ku yàgg ci loxo xam nga nuñ la téye kon relation la boo xamante ni bii du diggante sëriñ ak taalibe waaye diggante wéyjur la ak doom waaye rek njaboot gi nag macha allah ñuy ñoo xam ne ñu yaru lañu ñu jàpp seen njàmbur lañu ñu xam seen bopp lañu waaye nag li si gën a neex mooy ñu fonk seeni waajur lañu ndax lépp lu ñu mën dañu koy def seen waajur di profiter occasion bi nag di gërëm waa koñ bi ndax fii maas bi nekk bi ma ñëwee dañoo former maas jigéen ñëpp dañoo former benn maas tuddee ma seen maas ba seen leket sëriñ Cheikh Laay lañ ci bind chaque at koor ma defal leen conférence fii si koñ saabaan bi incha allah war a ñëw maat bi ñëw bis topp saabaan bi nu ne lañ fiy def kon wax na la relation la boo xamante ne nii bu am solo la Laye Makhtar Laye. univers des parfums boutique bii nga xam te nag mi ngi koy inauguré tey ana lan nga ci wax Akhlou Béyti xam nga da ngeen bëgg parfum bëgg xet gu neex bëgg sañse loo ana ban message nga ciy wax rek ci parfum yi. waaw parfum yi moom waaw dañuy ñaan yàlla ndax li naan inna laa taybun laa yaxbalu illaa taybun ne yàlla dafa teey waaye dafa bëgg lépp lu teey inna laa jamil yuhibbul jamaa yàlla dafa rafet da bëgg lu rafet xam nga lu neex balay sar salaam sax nee nañ dafa am benn parfum benn gëtt bu mu daan xeeñ boo xamante ne bii ba ci kurus bi mu daan yor sax da ko daan xeeñ ba ci saaba yi sax dañ daan xeeñ parfum bu neex boobu kon parfum dafa nekk loo xamante ne bii dafa bokk ci l'islam ndax l'islam dafa bëgg lépp lu neex xet bu neex te yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na ne dafa am ñett yoo xam ne sama borom soppaloo na ma ko muy jigéen ñi ku bëggoon jigéen ñi la moom sallallahu alayhi wasallam te bàyyi see caw daan su ma doon xare jigéen ñi laay àndal waaye tamit xuratul ayni fi salaat bëggoon julli waaye ñetteel bi nag mu ne ak tey maanaam mooy lu teey mooy lu neex waaw lu ko daf ko bëggoon waaw kon parfum ñu ngi ñaan yàlla na jar ak jàmm vraiment ba Cambérène gii nga xam ne andi na ko fi
yàlla nañ ko jublu amiin. yàlla def ko si njarte ci barke sang bi toog. Univers des parfums Marie by Marie la chopeuse di rek ba tey di wëy di àndandoog nag kenn ka nga xamante ne waajur la si moom ñu koy bàyyi mu nuyoo présenté wu ñu soog a dugg ci waxtaan bi papa ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar bàyyi la nga nuyoo. waaw Ndeye maa ngi lay fay di la delloo nuyoo bi di la ñaanal yàlla di ko ñaanal Sénégal yëpp yàlla defal jàmm defal ñu xéewal di nuyu sang bi nga xam ne mooy Ibou Seyni Laay di ko nuyu di ko ziare di ko ñaanal yàlla lépp lu mu ñaan ci dëkk bi yal na ko yàlla nangu. amiin amiin papa ginnaaw bi nga nuyoo ba pare papa ñu bëggoon rek nga wax ñu sa diggante ak sa doom bi nga xam te ne di Ami tey mu tijji boutique bu mel ni ci Cambérène mu mënoon ko tijji nag si gox bu nekk lan moo tax mu choisir Cambérène parce que gis naa ne yaay bras droit bi gis naa ne comme nekk fi yow yaa fi représenté aussi pourquoi Cambérène. waaw Cambérène sunu dëkkuwaay la tey dëkk bu sell la dëkk Seydina Issa la kon képp ku fiy nekk war nga lépp looy def nga def ko ci dëkk bi parce que ñun dëkk bi bu ñu sañoon mooy dàq ci Sénégal parce que dëkku diine la te it wax dëgg yàlla man dañ ma téye ni ñu téye seeni doom Ami Ndiaye mii nag sama doom la boo xam ne bitim réew la nekk yàlla def mu bëgg a dugg ci liggéey boo xamee ne pour dimbali ay waajuram moo tax mu ubbi ko fii ci Cambérène ma jox ko ci autorisation fii ci sama kër mu ubbi ko fi di ci yëngu wax dëgg yàlla te sant naa ko bu baax a baax parce que yëngu bi commencé woon na lu tuuti ba agsi ci lii parce que ci la def ba jël ci biir Makka ma dem siyaare ji Rasulullah yi dellu si kon loolu wax dëgg yàlla doom bu la ko defalee lépp loo mën a ñaan danga ko ñaanal waaw te Cambérène wax dëgg yàlla kontaan naa fi lool waaw. papa parfum yi nekk parfum yi nga xamante ne du n'importe qui moo koy utiliser classe sang bi Ibou Seyni Thiaw moom parce que moom parfum bu laalee porte buntam boo demee buntam boo laalee porte bi loxo bi dafay xeeñ parfum loxo bi parfum bi dafay des ay fan ay semaine parfum yi mu nekk parfum yi nga xamante ne rek parfum de marque la doon parfum yu cher est-ce que accessible na si ñëpp ndax ku bëgg rek mën na ko am. waaw ku bëgg rek mën na ko am parce que numéro téléphone baa ngi noonu. képp ki nga xamee ne rek woo nga ma ci parfum boo bëgg rek am na fi parfum wu classe la waaw parce que nag. bi gën a tuuti ñaata exemple lay jar. waaw bi gën a tuuti daal dina jar 35000. 35000 waaw. bi gën a cher. waaw bi gën a cher am na bu dem ba 500 et quelques mille. 500000 waaw am na yu 200000 am na yu 300. am na yu 80000 am na yu 60000 am na yu 70000. waaw parce que parfum wu classe la te bokkul ak parfum yi nga xamee ne dañu koy. fabriqué fi wala ñu koy tripot di ko def bii ma ngi ko jëlee Paris andi ko fayal ko douane fayal ko yëpp ba andi ko fii di ko fi jaay moo tax képp ku werante rek boo fi ñëwee da nga xam ne liñ la jaay noonu la. parfum yi neex na de. mais dama gis mu nekk parfum yi nit ya nga dama gis ay nit yu nekk fii ba bitim réew si boppam maanaam moom mi ngi bitim réew mais dama gis ay bitim réew ak ñeneen ñu nekk yeneen i dëkk di ko commandé fii di ko yóbbu foofu lan moo tax loolu lan mooy différence bi ak te yëpp même marque bi lan mooy différence bi. waaw li tax parce que dafa am parfum yoo xam ne dañuy ñëw gars yi def tourné ko ba mu mel neneen parce que bari na ñoo xam ne jënd nañu parfum feneen mais boo jëndee fi rek duñu bokk loolu moo tax fii ba Belgique fii ba Angleterre. fii ba Espagne même France am na ñoo xam ne dañuy commandé fii di ko fa yóbbuwaat parce que yéen ñi gis foofa ci seen kii bu ñu ko bu seeteeg bii rek du ñu bokk waaw te nag nee nañ weddi moom gis bokku ci képp ku ñëw gis parfum yi da nga xam ne kii parfum classe la bokkul ak parfum yi lay jaay ci mbedd yi waaw loolu moo tax. tey jii ana lan ngay tàggatoo ban message ngay lancé di wax rek clientèle bi nga xamante ne am na ñu ko tàmm yàgg jënd parfum yi xam ko ana tey ban message nga leen a lancé ak lan ngay tàggatoo ñi nga xam te ne ñu ngi toog di la seetaan. waaw ma di leen doole nuyooti rek di leen wax man maa yore parfum yi parce que boo ñëwee fii sama numéro téléphone boo ma wooyee rek man maa ngi fi guddi ak bëccëg te it saa yoo ma wooyee dinaa la wuyu loo bëgg ci laajit dinaa la ko expliquer. tegtal la yoon wi ba nga ñëw mi ngi fii ci buntu Cambérène ci wetu station appui bi boo fi ñëwee boo tourné premier engrais boo gisee am na benn monument Seydina Issa bu nekk fii ci kii bi boo fi accès rek boo ñëwee da nga gis foofu la parfum yi soriwul lool boo ma téléphone rek dinaa la ko jox waaw te it di leen wax ne clients yi man day maa ngi leen di sant lu bëree bëri parce que it wax dëgg yàlla depuis 2018 ñu ngi koy def fii mais nag tey jii la ñu soog a ubbi boutique bi
waaw parce que léegi gën naa yaatu ba nga xam ne daal bëgg nañ képp ku dëkk Cambérène yaakaar naa ne war nga ci mën a xeeñu ak ku dëkk Sénégal même bitim réew sama numéro ngi noonu képp ku ma ci woo rek incha allah dinaa la wuyu waaw muy guddi muy bëccëg man du ma tëj sama portable waaw parce que waaw. ñu lay sant bu baax Papa Ndiaye di ko jaajëfal di. te yaa ngi wàññi li nga xam ni mooy taux bi nga xam ne ñu ngi toog ci seen kër te kenn liggéeyu ñiy chemin da nga ciy wàññi bu baax a baax donc yu mel nii dañu koy bëgg boo ko defee képp kuy nit rek war na la cee mën a gunge. da ngaa ñëw nag ci réew moo xam ni dafa naqaree avancé réew moo xam ni boo amul fulla amoo fayda loo fi def rek mën ngaa xëy suba mu yàqu mais fexeel ba xale yi liggéey nga def ci ñoom fulla di ne ci yow nga def ci ñoom fit yi nga xam ni moom nga am jom am ngor xam ni ci àdduna dara du may lu dul liggéey man du ma tàyyi wala may sonn di joxe sama exemple man yëmbal laa judd fa laa yaroo fa laa màggee xool muy compliqué ci diggante papa jeeg mère bi ma daw génn donc tey su may waxtaan ak samay rek loolu rek laay ñu wax yaakaar naa ni dara mayewu fi lépp rek da ngay liggéey pour am ko nit nag faaw nga gëm ko am bu yomb mucc bu metti am boo ñàkk da ngay am jàmm am fierté quitte ak sa conscience donc c'est très important léegi nag xam naa ni programme bi dañ ciy dugg mooy man joxuñu ma conducteur nag man au feeling laay demee kenn waxuma lii mooy xew léegi lii mooy